amati nañ mbégte bu baax a baax di leen ziara tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy président Afrique yi dajaloon nañ pour lan ñu mën a ba Afrique mën a demal boppam ci wàllum dund Afrique mën a lijjantil boppam ci wàllu dund xëy na amaana loolu am na solo mais yéex na trop Afrique heure bi waroon na dépassé waroon na bokk si nga xam ne mooy dañ naan Afrique la dëkk nangam di jëlee dund mais par rapport ak Afrique am problème mu dund waaw Afrique am problème di dund bay tey ñu toog di waxtaanee affaire kii waaw beneen bi si topp mooy gis nañ dëgg nañ ni jàpp nañ Kër Massar mooy ñi nga xam ne ay faux médicaments waaw faux médicaments yi dañ leen di jàpp mais du mujj fenn waaw faux médicaments yi man xaw ma ba xam nguur a nekk seen ginnaaw xamal mais dañu jàpp ni diw jàpp nañ ko mu yor ay faux médicaments mais da ngay jékki déggal rek buñ koy bàyyi sax yow doo yëg mu doon loo xam ne si mooy dara waaw passé fi ba tey ay Birame Souleye Diop ñun ñëpp ba tey ñun ñëpp bind nañ seen testament parce que nag nekkul ne loolu ndaw la dafa dëggu si ñoom kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax xam ni loolu mën na yóbbu Sénégal fu sori bind naa sama testament fii ñi naan bind naa sama jënd nañ sama juróom-ñaari mètre pétékala nangam ndax la intérêt personnel intérêt boo xam ne si daal saful yàpp saful géej waaw beneen bi si topp mooy gis nañ ne benn ndaw si jël néew bi sulli ko dagg loxo pare bëgg koo taal ndax xam naa ne kooku moom yàlla may na ko parce que tamit xalaatoo ni fii di nga fi tëdd ji ëllëg ba fekk ku fa tëdd nga sulli ko doy na waar de man moom gars yi ni ñemee néew ñemee armée ñemee ay sacrifice ndax maa jaaxal trop loo xam ne wóorul ba xam di nga ko fekkee mu jaral la yenn yi waaw bu nekkoon seen taxaw seetlu amati nañ bëgg bu baax di leen jaajëfal di wax ngeen koy di wéy di abonné di commentaire di partager di like ndax dina gën a yombalal liggéey bi jërë ngeen jëf.